sëñ bi nee na bi mu demee ba jege Louga kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi tegaa ngànnaayu bu fekkee am nga benn sërru ba mën a jëfandikoo ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de sëñ bi nee na baat bi mu koy wax sax ci anamu yërmaane ci la ko waxe ak ub ñewant sëñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla tëlewut te wuutiwut biñ demee ba àgg ba dal kooki yi ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ni ko man de sëriñ bi damaa jaaxle mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj boo amee ngànnaay nga yor ko ndax noonu jege si nañ nga ne ma yàlla lottut te wuutewut loolu daal xamul lu muy tekki ci li ma la wax sëriñ ni ko waaw max naa mi li ma ci jublu mooy yàlla du fadduwut ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag fadduwut te dara ump ko bu fekkee ne jublu na ma fegal ay noon yi kenn du ma mënal dara bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi kenn mënta dox sama digganteeg noon yi ndax yàlla dafa wax ci alquran ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi nee na bi ñu ko waxee loolu nag xolam daal di sedd yëf yi leer ci moom moom daal di delluwaat waaye xisa boobu danañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir faggu mooy sama sunna ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund na sunnaam ndax li muy wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xasida guñ tënke xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu ni leen xasida gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam wax ma ni ma doxal bul ragal lor xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar mooy sant naa yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane dana ma musal ci bépp lor bu jógee ci seytaane mbaa mu jógee ci jinne mbaa mu jóge ci nit loolu kon ab ders la ci tawxiid bi ñu àggee Louga dañu faa yendu ba takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man di jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina muy tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni moo ma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fi l ijhaari tudd naa sellu yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ kon sabbaal yooyu la sëriñ bi sabbaal ci biir gaal gi ci biir
saxaar googu